الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam di jiital ci nuyoo bi kal aada Mawlaaya Chérif Boubacar Haydara Al Khayri. ñu ngi koy nuyu di ko tatagal di ko ñaanal di sàkku mu ñaanal ñu. ñu ngi nuyu Mawlaaya Cheikh Ousmane Niass buñ ko nuyoo rek nuyu nañ mboolem deret Cheikh Ibrahima Niass bi fi nekk moom itam ñu ngi koy sàkku ñaan di ko ñaanal itam bu baax. tey ñu ngi war a ñëw jël ci beneen qasida ginnaaw ba ñu paree ci rasula ilahi alalamina taala xadimuka naada ya rasulu taala. tey ñu war a jël baytu boo xamante ne baytu bu neex la lool, baytu bu am solo la lool. Baay Ñas radiyallahu anhu ba tey rek di fi def ay révélation yu am solo. baytu bi ku dem ci iksiru saada di nga ko fa fekk mooy jaaltuka ya xayral anami safira. boo demee ci iksiru saada ci biir diiwaan moom moo nekk ñaareelu téere. boo demee di nga fa gis qasida bi. Baay Ñas mu ne jaaltuka ya xayral anami safira wa kulla zamanin qad araaka mujira. Baay Ñas mu ne jaaltuka def naa la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas yonent bi lay waxal mu ne ko yow yonent bi def naa la yaa xayral anami, yow mi nga xam ne yow yaa gën ci mbindeefu yàlla yi ba ci man mi di wax. jël naa la ma def la nga nekk safira, sama ambassadeur. def naa la nga nekk sama ambassadeur. wax ju yéeme la. yow yonent bi yow yaay sama ambassadeur. wax ju yéeme la rek. xam naa ne dafa am yoo xamante ne du wut waxu waaye Baay Ñas lim lay jàngal naan la taalibe bi buñ ko jazboo ba mu jeex ci pays yàlla bi il faut ñu sawbaat ko jeexal ko ci pays yonent bi ba mu dox xaqaayiq yi mu dox yëpp mu ne ginnaaw gi mu delluwaat ci zaatu. bu boobaa du nekk ci fanaaw waaye du gis dara lu dul yàlla. ku comprendre xaal boobu rek da ngay comprendre li bàyyi di wax ne jaaltuka yaa xayral anaami safira. di nga xam idaara yaani dawru daairatu bi nekk foofu noonu. daairatu bu nekk foofu moo tax nga gis feneen Baay Ñas di wax naan raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati wa muxlisu. gis naa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala wa muxallisu. gis naa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran mu def ma man may ambassadeur am. fee na yenent bi moo ko def moom muy ambassadeur. fii nii moom moo jël def yenent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ambassadeur. jàngale bu rëy la. Baay Ñas ne wa kulla zamanin, chaque jamono rek qad araaka mujira, gis naa la nga nekk sama dëkkaale yow yenent bi. gis naa ne yow daal bépp jamono yow yaay sama dëkkaale. moom la waxoon ne fa mahama taraani fa rasulu damiru. saa yow ma gisee rek xamal ne takkandeer gi yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. ahbabtuhu hatta araani yakuntuhu wa rabbiya lam yaxluq makaanan wala waqta. bëgg naa ko ba gis ne maa di moom te boobu yàlla sàkkul jamono sàkkul place. gis nga moo tax mu ne wa kulla zamanin, ci mbooleem jamono mbooleem xaal topp naa la. subhanallah ma gis ne rek yow yaay sama dëkkaale yow musoo tàkkali koog man. sallallahu alayka ya habibi ya rasulullah. yàlla na yàlla may dégg abyaati bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. bokk jullit ñi waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seeni bayt yi ñu leen tàmmal di defal bés bu jot. tey ñu war a ñëwaat ci bayt boo xam ne moo ngi ci suñu qasida jaaltuka ya xayral anami safira wa kulla zamanin qad araaka mujira. gis nañ ni Baay ubbee qasida bi rek mu won ñu ne Baay Ñas nar na wax te itam dana wax. yàlla na yàlla may noppi dégg, may ñu boppi xaatir, may ñu xol ak déppo bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas mu ne bi kaffayka ribxul xalqi turran wa xusruhu wa xayruka lam yulfu ladayhi. après nga ñu naqira. loolu pour ñuy jàng la, pour ñu comprendre. mooy li ngay wax mooy bi kaffayka ribxul xalqi turran wa xusruhu wa xayruka lam yulfu. nga noppi ne ladayhi naqira. boo bëggee comprendre bayti bi Baay Ñas dafa ne bi kaffayka ci say ñaari tënk loxo yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ribxul xalqi ci la njëriñu mbindeef gi nekk mbooleem seen ñoom ñëpp seen njëriñ moo ngi nekk ci sa loxo. wa xusruhu seeni perte tam moo ngi ci seen loxo moo ngi ci sa loxo yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. seen am
moo ngi ci sa loxo yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen ñàkk moo ngi ci sa loxo yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu li muy firi mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne kullukum yadxuluna aljannata illa man aba képp kenn ci yéen dana dugg aljana lu dul ki bañ ñu ne ko kan mooy bañ a dugg aljana mu ne man ataani daxala aljanna képp ku ma topp man dugg aljana wa man asaani faqad aba képp koo xamante ne da nga wuuteeg man yow yaay ki bañ kon képp ku ñëw jël si ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga am sa yiw ak sa bénéfice ci yonent bi waaye képp ku ko weddi tamit sa halkaane mu ngi foofu noonu moo tax Baay Ñas waxoon na ci beneen bayt mu ne man maay duggal mboolem bindeef bi aljana waaye tamit man maa leen duggal ci safara ñu sax fa loolu li muy firi rek mooy ku nangu li ma indi parce que man waarisu Muhammad yi la sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baay mu ne ko bi ka fekk ci say ñaari loxo ribxul xalqi ci la njëriñu mbindeef gi nekk turran ñoom ñëpp wa xusruhu pertam moom mbindeef bi tamit ci sa loxo la nekk wa xayruka keneen ku dut yow lam yulfu duñu gersu jëm ci moom keneen ku dut yow gaa yi duñu dellu jëm ci moom duñ ko xool ndax lan ladayhi naqira moom dafa soxla woo moom ku ñàkk la keneen ku dut yow yëpp dafa soxla woo mais yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow yaay ki nga xamante ne soxla woo dara ndax yow yaay mayeek yàlla gi te lépp li yàlla ma yoon itam yow la ko jox sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah yàlla nañu yàlla may mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke Baay waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen dars seen baytu du jour ba tey ñu ngi ci qasida ja'altuka ya xayra anami safira ci diiwaan ci iksiru saada Baay Ñas muy wax mu ne wa anta habibullahi wal mulkuhu araaka aminan lil ilahi wazira mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam anta yow yonent bi habibullahi yaay soppeg yàlla bi yàlla amul beneen soppe ku dut yonent bi képp ku mu sopp yëpp dafa gis ci yow jeexitalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yàlla yonent bi rek la bëgg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci alquran ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah bu fekkee ne dëgg la ci yéen bëgg ngeen yàlla topp leen ma man yàlla bëgg leen kon gis nga yàlla mu ngi lay bëggee ci toppandoo yonent bi kon yàlla jeexitalu yonent bi lay gis ci yow pour mu bëgg la moo tax Baay Ñas mu ne wa anta yow yonent bi habibullahi yow yaay soppeeg yàlla gi kat wal mulku kulluhu maanaam wa anta habibullahi wal mulku kulluhu maanaam yow yaay soppeeg yàlla gi te yow yaay nguuram gi lépp yow yaay soppeeg yàlla bi te yow yaay nguur gi lépp mu ne araaka aminan lil ilahi wazira araaka waziran gis naa la nga nekk ministre gis naa la nga nekk représentant wu yàlla aminan gu ñu wóolu lil ilahi ñeel yàlla maanaam gis naa la nga nekk ministre nga nekk représentant nga nekk ambassadeur lil ilahi ñeel yàlla te nga nekk amina ku ñu wóolu Baay xamal nañu ne yàlla moom bëggul ku dut yonent bi te amam itam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te itam yàlla amul ku ko représenté ci kaw suuf ku dut yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu doy na dalil rek hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne inna allaha qad farada alaykumul hajja fa hujju waaji ne ko a fi kulli aamin ya rasulallah fa sakata rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta qaalahu thalatha fa qaala zaruni ma taraktukum law qultu naam la wajabat wala mastataatum waa ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yàlla farataal na ci yéen aj na ngeen aj waa ji ne ko ndax at bu jot la yonent bi noppi ba waa ji laaj ko ñetti yoon yonent bi ne ko bàyyee leen ma li ma leen leeralalul bàyyee leen ma ko mu ne ndax law qultu naam la wajabat su ma ne woon waaw rek mu war Baay Ñas ne waaw goo xamante ne mooy waawu yàlla rek war na la woon ne kooku mooy lan ci yàlla koo xamante ne waawam mooy waawu yàlla bu ne woon waaw rek mu nekk farata moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko xamee rek dañuy xam dëggantaan yàlla di Baay Ñas radiyallahu anhu wax ne mu ne fa mahma daraka al abdu naala munaahu saa yu la jaam bi xamee rek am mboolem càkkuteefam yàlla nañu yàlla may xam ko xàmmee ko bëgg ko bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk jullit ñi waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam ji jiital ci nuyoo bi Mawlaaya Chérif Boubacar Haydara alxayri di nuyu Mawlaaya Cheikh Ousmane ñi nga xam ne ñoom ñooy taaru groupe bi di leen ñaanal yàlla dëgëral leen yokk seeni fan ak wér ci barke Baay barke rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñëwaat ci suñu baytu du jour ginnaaw bañ nuyoo ba borom xam-xam yi muqaddim yi ak mboolem taalibe yi Baay Ñas ba mu ñu waxee ci bayt be passé ne yonent bi moom mooy soppeek yàlla bi te moom mooy magasin wu nguuru yàlla bi te moom mooy représentant wu yàlla bi yàlla wóolu
ci saasi rek nga gis bàyyi ne la fa barhaamu haada al abdu bil xiqwi laa'izun fa lam yaku yaxsha min siwaaka amira mu ne fa barhaamu Baay Ñas mii fa barhaamu Baay haada al abdu jaam bii gis nga mu def ko taarif waaye taarif bii ni li muy firi mooy kane jaam bi xaqiqatan jaamu xaqiqatan moom mooy Mawlaaya Cheikh Ibrahim moo tax ñi dox sayru tamit xam nañ lan mooy abdu ci xaala boobu noonu moo tax mu ne fa barhaamu haada al abdu bil xiqwi laa'izun fa barhaamu Baay haada al abdu jaam bii bil xiqwi laa'izun maanaam ci dëkkaale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa'izun foofu la loolu la dimbalikoo maanaam mu ngi dimbalikoo moo ngi dëkkaale ci dimbalikoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne falam yaku nekkul moom Baay yaxsha muy ragal min siwaaka bàyyeekoo ci keneen ku dut yow maanaam falam yaku yaxsha amiran min siwaaka déet muy ragal beneen représentant ndem amut waxin la déet muy ragal beneen amir beneen prince ku dut yow faale wut keneen ku dut yow ginnaaw bi nga xamante ne parce que Baay waxoon na ne wa man yaku jaaruhu subhanallah maa ngi fàtte bayt bi am na fu Baay Ñas di wax naan Baay Ñas di wax naan képp koo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa dëkkaale yow doo musa ragal te doo musa perte radiyallahu anhu moo tax mu ne fa barhaamu haada al abdu bil xiqwi laa'izun fa lam yaku yaxsha min siwaaka amira fa barham haada al abdu jaam bi laa'izun bil xiqwi dafa dimbalikoo dafa wettalikoo sa wettalikoo waay ak sa ndimbal yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa lam yaku yaxsha déet muy ragal amiran beneen prince min siwaaka kudut yow sallallahu alayhi wa sallam li mu firi rek mooy njortuma kenn kudut yow te itam ragaluma keneen kudut yow parce que li mu waxoon fële mooy bi kaffayka ribxul xalqi turran wa xusruhu ci sa loxo rek la lor ak mbindeef beeg seen njëriñ nekk yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme que ci lor bi fa la nekk yow rek laay ragal comme que njëriñ bi fa la nekk yow rek laay njortu sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah ba tey ñoo ngi ci suñu qasida ci jaaltuka ya xayral anami safira Baay Ñas mu ngi woy ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal itam nan la ñuy bëggee Yonent bi nan la ñuy toppee Yonent bi Baay Ñas mu ne yazidu amani mudakaftu bi baabihi ruudu aduwin id araahu xasira Baay Ñas mu ne yazidu dana yokku amani sama sécurité dana yokk sama sécurité maanaam danaa gën a nekk ci sécurité danaa gën a nekk ci kóolute mudakaftu bi baabihi saa yu ma tooxawee ci buntam te Baay Ñas nee na moom du taxaw ci beneen buntu bu dul buntu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fa jug abadan kon daa iman moom moo ngi ci sécurité rek moo tax mu ne yazidu dafay yokk amaani gis nga boo xoolee sax muz bii nii nekkul saa waaye dafa ne depuis akaftu bi baabihi depuis ma taxaw ci buntu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi ci xel yazidu dana yokku amaani sama kóolute sama sécurité muz akaftu depuis ba ma taxawee bi baabihi ci buntu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ruudu aduwin maanaam mbonak fitnaal ak musibaay musiba noon bu mu mënta indi yëpp danaa mucc ci loolu noonu wala mucc naa ci loolu noonu depuis ba ma taxawee ci buntu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan araahu xasira gis naa ki nga xamante ni moom mooy noon bi mu nekk xasir mooy koo xamante ne du gis lu sori maanaam gis-gisam dafa gàtt naka jekk kuy noonoo bàyyi moom sa gis-gis soriwul alquran mu ngi wax naan ci suratul mulk baatu xasir benn yoon la ñëw ci alquran muy suratul mulk yàlla mu ngi wax naan subhanallah waaw summa arji'i albasara karratayni yanqalib ilayka albasaru xaasi'an wa huwa xasir mooy koo xamante ne du gis lu sori lu muy gis dafa jege rek waaye noon boo gis wala kiñaan boo gisee dafa fekk ne gisut lu sori bu gisoon ci ginnaaw tuuti ne mbir mii nii yàlla moo koy dawal nu mu ko neexee rek dafay noppalu waaye gisut loolu kon gis-gisam dafa gàtt moo tax Baay Ñas ne man damay am sécurité su ma taxawee ci buntu Yonent bi damay mucc ci mboolem fitnaay noon ndax gis naa ne sax ñoom seen gis-gis soriwut kon muccuwaay bi mooy ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla may ñu dëgërloo fa ci barke Baay barke rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk jullit ñi waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di leen ñëwaatal ci seen bayt du jour ba tey ñoo ngi ci qasida jaaltuka yaa xayra anami safira ñoo ngi ci suñu juróom benneelu bayt wala
waaw suñu juróom-benneelu bayt naam fa hal yaxshayan yuuxun lada kabadi sama nubaaxan li maglulil kilaabi darira loolu mooy suñu bayt tey Baay Ñas ba tey rek moo ngi nettali lan moo tax du ragal ginnaaw ba mu dëkkaale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu mel ni kuy laaj waaye li la ñuy wax su'aalul inkaari su ma juumul ci français ñu ngi koy wax question rhétorique mooy question bi nga xamante ne ki la koy posé xam na réponse bi ba pare mu ne ko fa hal yaxshayan yuuxun lada kabadi sama nubaaxan li maglulil kilaabi darira mu ne fa hal yaxshayan est ce que dana ragal fa hal yaxshayan ngal la maa ngi lay laaj est ce que dana ragal yuuxun benn biddéew la bu tudd yuux mu ngi ci kaw asamaan waaw loo xam naa ne séeréer dinañ ma tooñ ndax biddéew bu nekkul ci kaw asamaan di amul waaye biddéew la bu sori lool ci biir asamaan si dafa sori lool dafa kawe moo tax mu ne fa hal yaxshayan est ce que dana tiit yuuxun biddéew bi ñuy wax yuux ladaa kabadi samaa'i fële ca kaw coggalu asamaan sa est ce que dana tiit dana ragal nu baaxan ay mbow li maglulil kiraabi maglul mooy xaj boo xam ne dafa wopp xaj boo xamante ne dafa dem ba amatul ay karaw sax ndax feebar bu metti mënul sax yëngatu ni mu waree mu ne kooku noonu maanaam biddéew bi nekk ca kaw asamaan est-ce que dana ragal mbowu xaj bii nii fekk xaj bi tamit ku lottu la xaj bul lompoñ xaj boo xamante ni amaana li ma wax rek mbowam sax bu ko mbowee bu baax daf koy sonal moom ci boppam est-ce que loolu dana ko sonal Baay mu ngi lay bëgg a wax ne képp ku nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangaa soreek say noon dangaa soreek munkir yi ñi lay weddi ba mu mel ni diggante yuux bi ak xaj bii nii da nga kawe tamit ci maana moom mi lay mbow mu suufe ba mel ni xaj bu lompoñ bii nii loolu la Baay bëgg a jàngale ci bayti ba loolu lañ déggee ci bayti bi moo tax mu ne fa hal yaxshayan yuuxun ladaa kabadi sama nubaaxan li maglulil kilaabi darira Baay waxoon na ne in yaxsuduuni fa inni gayru laaimihim qabli min annaasi ahlul fadli qad xusidu wa daamani wa lahum maa bi wa maa bihimu wa maata aktharuna gaydan li maa yajidu kon ñu toppaat ci bayti bi rek fa hal yaxshayan est ce que dana tiit est ce que dana ragal yuuxun biddéew bu ñuy wax yuux ladaa kabadi sama fële mu nekk ci kaw coggalu asamaan sa nu baaxan ay mbow li maglulil kiraabi ci ay xaj yoo xam ne yuñ noot lañ darira yoo xamante ne yu lott lañ yu lompoñ lañ réponse bi moom ñëpp xam nañ ko mooy déedéet yal nañ yàlla may kon lakkatu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdu walu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh